saar wi nga xam ni boo ko jàngee dana la yiir juróom-ñetti fan dara du la arrivé muy suratul kahfi. saar wi nga xam ni boo ko jàngee dana la yiir juróom-ñetti fan dara du la arrivé muy suratul kahfi. wa amma suuratu lati tamna'u saahibaha min mawtil faj'ati saar wi nga xam ne ni boo ko jàngee doo dee mukk ci mbetteel sa kaw lan ngay dee muy suratul taxaabun. wa ama suuratu lati tahawwinu ala saahiba sakaraati mawti suratu xaaf saar yu nga xam ni boo ko dee jàng boo dee sukkuraat dana woyof mooy suratu xaaf. wa ama suuratu lati yastaxfiru saahiba isa ibnu maryama ma daama fi dunia wa yawma alqiyaamati yakunu rafiquhu wa ama suuratu lati ida xaraa saahibaha sallama aley kullu cheyin dukira ismuhu fi lquran ku suratul anbiya. waaw suratul anbiya soo ko xasee jàng isa ibnu maryama dana la jéggalul maadaama fi dunya wal qiyaama yakunu rafiquhu ida xaraa saahibahu sallama aley kullu cheyin lépp luy dund dana la nuyu tudd sa tur ci alquran te mooy suratul anbiya. wa ama suuratu lati ida xaraa saahibaha sallallahu wastaghfara lahu jamii alxalaayiq min arsi ila farsi suratul ashri moom da ko xasee jàng ñëpp leen di julli ci yow di la jéggalu di commencé arash ba suuf yëpp. wa ama suuratu lati ashaddu ghayzan nag wa uzran li iblis saar yi nga xam ne ni moom gën a tar ci mer ba mu wàccee ak njàqare ban saar la xuyal kaafiruuna ba mu wàccee iblis mel na lool am na njàq xam na ni fiiram rax na. wa ama suuratu lati tusabbihu xataatiifu fi l asaari fa innaa a'taynaaka al kawsar nekk téef yéeg yëpp. wa ama suuratu lati hiya katabaha Muaaz sajada lawxu wal qalamu wan nuunu suma Muaaz suma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa suuratu iqra bismi rabbika saar yi nga xam ni ba ko Muaaz bindee alluwa ji dafa sujjóot xalima gi sujjóot Muaaz sujjóot Muhammad sujjóot mooy suuratu iqra bismi rabbika sallallahu alayhi wa sallam uktubha ya Muaaz fi lawxi ila axiriha fa sajada lawxu wal qalamu wan nuunu qaala Muaaz fa sami'tu lawxa wal qalama wan nuuna yaquluuna allahumma arfa biha dikri allahumma axtut biha wizri allahumma axfir li biha dambi fa qaala Muaaz fa sajadtu wa axbartu bi rasul sallam fa sajada. saar yi nga xam ni boo ko jàngee dana la yiir juróom-ñetti fan dara du la arrivé muy suratul kahfi. wa ama suuratu lati tamna'u saahibaha min mawtil faj'ati saar yi nga xam ne ni boo ko jàngee doo dee mukk ci mbetteel sa kaw lan ngay dee muy suratul taxaabun. wa ama suuratu lati tahawwinu ala saahiba sakaraati mawti suratu xaaf saar yu nga xam ni boo ko dee jàng boo dee sukkuraat dana woyof mooy suratu xaaf. wa ama suuratu lati yastaxfiru saahibaha isa ibnu maryama ma daama fi dunia wa yawma alqiyaamati yakunu rafiquhu wa ama suuratu lati ida xaraa saahibaha sallama aley kullu cheyin dukira ismuhu fi lquran ku suratul anbiya. waaw suratul anbiya soo ko xasee jàng isa ibnu maryama dana la jéggalul maadaama fi dunya wal qiyaama yakunu rafiquhu ida xaraa saahibahu sallama aley kullu cheyin lépp luy dund dana la nuyu tudd sa tur ci alquran te mooy suratul anbiya. wa ama suuratu lati ida xaraa saahibaha sallallahu wastaghfara lahu jamii alxalaayiq min arsi ila farsi suratul ashri moom da ko xasee jàng ñëpp leen di julli ci yow di la jéggalu di commencé arash ba suuf yëpp. wa ama suuratu lati ashaddu ghayzan nag wa uzran li iblis saar yi nga xam ne ni moom gën a tar ci mer ba mu wàccee ak njàqare ban saar la xuyal kaafiruuna ba mu wàccee iblis mel na lool am na njàq xam na ni
fiiram rax na wa ama sootu laytul sabihu xadaa tiifu fi l asaari fa inna ataynaaka al kawsar nekk téef yéeg yëpp wa ama sootu lati hiya katabaha Muaz sajada lawxu wal qalamu wa nuunu suma Muaz suma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa sootu iqra bismi rabbika saa yi nga xam ni ba ko Muaz bindee alluwa ji dafa sujjóot xalima gi sujjóot Muaz sujjóot Muhammad sujjóot mooy sootu iqra bismi rabbika sallallahu alayhi wa sallam uktubha ya Muaz fi lawxi ila axiriha fa sajada lawxu wal qalamu wa nuunu qaala Muaz fa sami'tu lawxa wal qalama wa nuuna yaquluuna allahumma arfa biha dikri allahumma axtut biha wizri allahumma axfir li biha dambi fa qaala Muaz fa sajadtu wa axbartu bi rasul sallam fa sajada